Welcome back, ladies and gentlemen. Mungi non. Nini, we just coming to arrive. Nini sebi kotan. Cibe anu tol dan nyufi wo. Parce que ay serpent dañ fi faral di manifester wu. Mori avec son équipe. Nini nid son ex. Jarif Serigne Touba jaram am chef dans fallam. Jadi yang sering coba jarang masuk dalam falam. Wow, balon, gerau. Kan gokay na la ligam ak yow la lol la bam wul la mo dafa deug dafa gelse quoi aw dal na ko 3 fois te nga ci bassay 3 fois yo xantene gay say mako ta dama tek ko mu gaw sey parce que mu tek lancer rek bu ko ñoom de dolar waaw bam limite ah bi te gine be dem am andal moto ba ci xonku yoy non nga gis non ken wul len la sax ray mok ñom ño and mais da am lutax sax ñom ñi feen
Ñu non pour rappel tout le naw ñi ngi sebi kotane ensemble souvent des vies fi lañu wowon dañ fi faral di gis ay trace serpent mais li leen ci mori wax mom la waj di témoigner wat danaka mais de toute façon lepp na leer na terat ara national 700 000 lañ ma fay ara national fel ciutu bi nga def jandi rouge la japp du xonku tour jandi ko ni la mel ba lay gennugum ko man jandi sax dama jaaxal te jandi dafa dak ko xamanteni ni wajoju jandi musa na gennu fofu mokoy ray kero jandi bu ngeene dako attaquer dako mom rek mo ñew dañima man mori man musuma ki jandi mel ni manoko ha munuma manoko kon defal dank ci jani ngay ray la nga def attention ci jani ngay ray la ko wax neku logu sek da koy ray neku logu sek ray ko de ñun bu nexé rayel ya xam sa problème la ci do newu ci debi wuyma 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 bay bal neena ndax wéxal bi waaw bo bañé waaw bu ko bëgg fenn jëgël ko woro ah ya ko ko nettoyé mako nettoyé waaw c'est que dañu wara defal ci terrain bo de xol yow bo le nettoyé ni do paré nettoyé te gën ja su may sa yoy daw dem yam téré yam fam fi ño wara lèr nek ni ño bu téyé ben lék mu lèr té ñu ngi fi ba ño and muy non xamna dañuy ñew joxande di dajé ci benen épisode Maurice Serron puisque li mënon am lepp amna li mënon nek lepp tamit matess lomon respect guys muy non ni ni badjan bi muy badjan def ay dernière réglage ñu joxante di dajé après xamna lepp di ngeen am suite bi parce que nañ fi tassé wat te buñu delu sé mu gën fé neex tax rek boba dañuy ñew fék lepp yamb lu yor tankam di dox nak mënoko ngi nonu mais dal li nga def li ngay def li la mam baye après lepp feñ bu feñe après du am ak kenn lorangé du am ak kenn sansal ñu ñew jël ko dem laaj ñuko mori di waxé lo man respect guys.